nangu nañ terre bi wa sibi ko tan bañu ñu terre bi les sénégalais bañu ñu développement les femmes bi doon wax et si l'Afrique refuse le développement le Sénégal ne refuse pas le développement wa sibi ko tan bañu ñu développement waye mënoné terre bi deuxième phase bi day jaar ci bir sibi ko tan ñi dëkk bir sibi ko tan nga né dañ fay joggé ñu né d'accord gënalu ñu won sax mais bu Sénégal ayé bu Sénégal soxla ñun wa sibi ko tan nangu ñu ñak waye nu muy démé nga né len diñ len indemniser ci souf bi ñu tabax seen kër nga né diñ len indemniser tamit ci li ñu tabax ci xaw souf soso ndax té kër du rek mur du rek tabax amna fiñ ko tabax ñu dem ba ci biir nga né OK do len jox xaaliss pour souf dañ len di yobbu toglu ñu né d'accord légui té toglu fiñ len di yobbu kenn viabiliser wu ko yow nga jëlé wa sibi ko tan ci bëreub bo xamné dañ ko viabiliser dañ ko terrasser dafa am ay cogne dafa am marché dafa am xawma dispensaire am poste de santé am yenen ak yenen am courant am ndox am lepp yow nga lay ñooñu nañ fa joggé nga yobbu len ci benn bëreub ci bir toglu fo xamné loolu yëpp amu fa ene len am len sen 15 sur 10 waaw après ngeen def ko lolu du deug du yoon ñun wa frappe bu ñu ci and tay bu ñu ci and motax ñu and ak wa sibi ko tan wa taxawu suñu momel ci li nga xamne mom le gouvernement du Sénégal mom la leen bëgga tek jaay leen doole te du deug du yoon buñ leen di déplacer nañ leen déplacer ci lo xamne xel mën nako nangu ñu nan det nga ne leen diñ leen indemniser ci li ñu tabax ci mur yak yoyu liñ leen di indemniser liñ leen bëgg jox ngay sukkandiku ci barem bo xamné 2010 la té ñu ngi 2022 souf lu mu doon jaar 2010 mais est ce que loolu lay jaar tay 2023 ciment lu mu doon jaar 2010 est ce que loolu lay jaar 2023 fer lu mu doon jaar 2010 est ce que loolu lay jaar 2023 mais loolu jaay doole la loolu effectivement kenn mënu ko nangu xana ñu jaay la doole sénégalais sétane ñu lay jaay doole mëno ci dara ñu indi wa descos ñu indi gendarmerie ñu déloger le fer fofu nak lañu nara jëm motax nak ñuy artu ki nga xamné mo moy président Macky Sall ñuy artu premier ministre bu Sénégal mais doomu sénégalais duñu ay xar duñu ay bay yo xamné dañ leen wara dili té duñu tamu sen ndong fi nga xamné fofu la wara dal mais wa sibi ko tan am nañ sañ sañ né mais souf bi dafa yok ciment bi dafa yok béton bi dafa yok fer bi dafa yok ak ñom sen maçon sax dafa yok ndax té maçon lu doon nangu fayeku 2010 ak luas bu cher bi courant bu cher bi ndox bu cher bi passe bu cher bi téléphone bu cher bi ciep bu cher bi diwlin bu cher bi mais 2023 maçon bi day yok li nga xamné mom lañ ko doon fay donc président Macky Sall na xolat li ndax té li mënul jëm ci kanam li ñuy sakk donc moy indemnisation impense bo xamné c'est juste c'est équitable déjà amna lo xamné mënu ñu leen ko fay ndax té sibi ko tan dañ fa amone ay mbokk dañ fa amone ay xarit dañ fa amone sen habitude lolu déjà dang kay yaq ño xamné peut-être depuis 5 ans depuis 10 ans depuis 15 ans depuis 20 ans depuis 30 ans depuis 40 ans depuis 50 ans ñu ngi dëkk sibi ko tan lolu déjà kenn mënu ko xayma état du Sénégal mënu len ko fay lolu dina len ko yakal ba ila yawmidin wa kon kay mais bo len di yob mais au moins ndampay war nako jar fi may daan le nak moy association de la pêche association des professionnels de la pêche industrielle ñom itam dinañ jël kaddu gi lu touti rek la ci wax ñun sénégalais bokk na ci li ñu mandargal di note doomu Sénégal diko tok di diko sétan waaw diko lek muy dund ñuy tok di sétan association de la pêche des professionnels de la pêche industrielle moy ñi nga xamné ñoy dugg ci bateau yi difa liggéey bu mako don faram faccé bu mako don jëm expliquer damay nan ñom ñoy ouvrier bateau yi
waxuma pirogue de ndax des pêches industrielles bateau la ñoom ñooy ouvrier bateau yi maanaam liggéey bu gën a diis ci bateau bi ñoom la maanaam bateau bu nekkee bateau maanaam kër la wala néegu ñax la mais ki kenn yi les colonnes ñoom la maanaam ñoom bu ñu taxaw.